Salam alaikum daleen ak jàmm ci Dakar. De plus en plus ñu ngi rapporté ay cas de sàcc moto. La dernière en date dafa am benn moto bu ñu sàcc fële sa avenue Malick Sy Médina. ñu def loolu nag ñaar lañ ñu ngi déggee ci image yi kenn ki moo sol capuche bu marron bi kenn ki moo sol capuche bu rouge bleu bi. anam bi ñu ko defee nag caméra de surveillance yi filmé nañ lépp. nañu dem seetaani vidéo bi mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko sur ce mën nañ dem. Comme ni ngeen ko gisee mbir bi nii la demee mu doon nag mbir bu doy waar trop en moins de 2 minutes jël leen moto bi yóbbu li tax mi jël moto bi nag moo di moto bi dafa am catenat à huile moo waral roue avant bi mënul rouler loolu lay obligé ñu jàppandoo moto bi daal di koy yóbbu loolu nag mën leen see jàpp benn faille bi mooy roue avant bi rek lañ fixé beneen roue bi fixé wuñu ko te it fixé wuñu ko benn point d'ancrage comme par exemple benn poto amaana su fekkoon ne dañ koo séenee ci poto gëm naa ne gars yi su ñu forcé woon sax duñ ko mën a yóbbu. ma leen damay def benn jàngat bi mu di dañuy gis ne ruelle bi bëri na ay moto mais pourquoi pas quartier bi mënuñoo am benn grille boo xamante ne dañ koy installé wala benn mbaar moo xam ne dañ koy tabax foofu la ñuy duggal seeni moto ñu tëj ko parce que ni exposé si ni moto nii day yomb dara ni jël ko daal di yóbbu comme li xew si image yi. vidéo bàyyi nii nag il arrive à son terme noonu leen ñaan ngeen abonné nga like vidéo bi te ngeen partagé ko. nga ñàkk sa xaalis daal di koy jël jëndee ko moto ngir am loo xamante ne di nga mën a def say déplacement nit ñëw jël ne ko foxit yóbbu doon na lu métti trop mbir mi nag mooy nii si sa ñuy waxte ba beneen Sud Dakar.